mu ne woon dinaa wàññi le train de vie de l'État. Dès que le président est arrivé li may wax nii ci 1 an yu njëkk yi rek de entre 2012 ak 2013 le FONSIS d'abord loi bi ñu njëkk a voté ci yi ñuy voté ci transparence en 2012 muy la loi 2012-34 du 31 décembre 2012 moo créé FONSIS te FONSIS bu leen fàtte ne fonds souverain la boo xamante ne nii dañ ciy def sax loo xam ne dafay jëriñ génération future yi mooy li nga xam ne dafay jógee ci pétrole bi te dégg ngeen waa jooju moo waxoon ne pétrole bi Ousmane dafa wax ne sànq Omar mi ngi ne nee na bu ñu nee pe mais moom dafa ne woon defar nañ pipeline yi bateau yi nga xam ne ñooy charge pétrole bi ñu ngi taxaw ci géej gi jaay nañ ko ba pare yéen dégg leen wax jooju parce que je l'ai toujours dit il a un problème psychologique compliqué avec la vérité. Donc di wax ne en 2013 ci le président génne décret en mai 2013 ñu créé FONGIP. Toujours en 2012 bu leen fàtte ne président dafa wax dafay réduire li nga xam ne mooy le train de vie de l'État ñoom ñu ne 50 milliards te ñoom 50 milliards yi ñu wax ñun su ngeen fàttalikoo ci téléphonie bi rek 100 milliards la ñu wàññi woon donc ñoom. li ñu wàññi 50 milliards li ñu wàññi yëpp parce que nag bu leen fàtte parce que ñoom dañoo yaakaar ne dañuy fàtte fonds politique yi kenn du ko fàtte dañu yaakaar ne dañuy fàtte li nga xamante ne nii moom mooy yokk budget primature bu 6 milliards yi kenn du ko fàtte dañu jàpp ne dañuy fàtte yokk nañ budget assemblée nationale loolu kenn du ko fàtte mais ñoom dañu ne dañuy yokk waaye sénégalais yi dañuy addu kalpe yoom ñooy gën a metti dañuy toog muy dox comme ni ko sawaay waxee léegi yéenay yàq yéenay liggéey ñu jël seen alal financer li nga xam ne mooy suñu fonctionnement ci loolu la ñuy doxee. En mai 2012 toujours ci réduction train de vie de l'État le président Macky Sall dafa amoon benn commission boo xam ne moom demul wut ay cabinet Mazars fay leen xaalis dafa dem IGE. te IGE ku ne xam na ne ki koy jiite mooy le vérificateur général mais vérificateur général jamono boobu ki dirige wax jooju mooy madame Nafi Ngom Keïta dégg leen bu baax man waxuma dara mais dama ne moom madame Nafi Ngom moom moo dirigé woon commission bi nga xam ne moom moo waroon a xool agence yi ñu war a supprimer mu def le 21 mai 2012 mu indi li nga xam ne mooy rapport am présenté ko président de la République déglu leen bu baax le 21 mai 2012 le 22 mai 2012 président Macky Sall jël ay décision supprimer 59 agences ak direction est-ce que yéen a ngi dégg baax li may wax président Macky dafa ñëw jox madame Nafi Ngom vérificateur général mu def commission jiite ko ñu xool nan la ñu war a wàññee train de vie de l'État mu daal di indi rapport am le 21 mai mu xëy suba supprimer 59 agences ak direction loolu moom mooy ay mesures concrètes yoo xam ne mën nañ ci teg loxo mais ñoom seen 50 milliards yi ñu wax ba léegi waxuñu fu xaalis bi di jóge kenn xamul ban direction la ñuy supprimer kenn xamul ban agence la ñuy supprimer kenn xamul lan la ñuy wàññi jusqu'à présent fii may wax ak yéen xam nga loolu moom mooy naxaate beneen bi mooy toujours ci li nga xam ne moom mooy dimbali askan wi bu leen fàtte ne yokku salaire ci président Macky Sall la jóge mooy bi ñuy def diminution impôt sur le revenu yéen a ngi fàtte loolu parce que su fekkee da ngaa wàññi impôt sur le revenu yokk nga salaire te boo yokkee salaire yaa ngi dimbali njaboot gi loolu le président Macky Sall bokk na ci ses premières mesures fukki fan ak juróom-ñett la def à la tête de l'État je dis bien 18 jours wàññi les denrées de première nécessité je dis bien ñoom 18 mois
wàññiwuñu dara président 18 jours mu wàññi les denrées de première nécessité président Macky Sall en 2012 toujours impôt sur le revenu bi ñu ko wàññee c'était de 15 000 ba 90 000 ci niveau salaire yi nga xamante ni moom moo amoon beneen bi mooy bourse de sécurité familiale toujours ci programme yoonu yàkkate première bourse bi ñu ngi ko fayee Pap ñu ngi ko fayee à Thilmakha en 2013 pour vous dire que le président Macky Sall moom programme bi nga xamante ni moom la annoncé woon muy le programme yoonu yokkute ñu koy wax ci tubaab le chemin du véritable développement dafa ñëw commencé doxal di ko jël ay mesures mais dans un contexte difficile parce que jamono boobu en Afrique pratiquement la quasi-totalité des pays africains dañu nekkoon ci ay stratégie yoo xam ne de réduction de la pauvreté boobu émergence xewagul parce que président Macky Sall bi mu ñëwee dafa fekk li nga xamante ni moom la ñuy wax ay politique de réduction de la pauvreté yéen a ngi fàttali ko ay stratégie de croissance accélérée SR yéen a ngi fàttali que DSP yooyu yëpp ñu jël li nga xamante ni moom mooy programme am xalaatam jël ay sénégalais ñu xalaat saytu le premier ministre daje fële ci nga xamante ni mooy au Méridien ñu indi li nga xam ne mooy la fusion de ces plans doog a commencé nag wax li nga xamante ni mooy référentiel bu politique des politiques publiques muy le plan Sénégal émergent ñu intégré ko dans une loi à l'Assemblée nationale. donc ñun nekk ñu woon ñoo xam ne dañoo ñëw ñu jox ñu nguur ñuy taf yëngal ñun dañoo xalaat saytu am programme xam nan lañ koy doxale bi ñu ñëwee jël outils yi di ko doxal ànd ak sénégalais yi ñu fi fekk ba pare ñëwuñu nag di ñaxtu rek naan Ablaye Wade bàyyi lu ñu dara de ñëwuñu fi naan Ablaye Wade sàcc na alal yëpp de ñëwuñu fi naan Ablaye Wade dafa leb Sénégal yëpp de dafa deb àdduna yëpp parce que ñun bori Ablaye Wade dañ ko fay ba fayale ay boru Abdou Diouf ñoom nañu am ngor et yéen a ngi fàttaliku le président Abdoulaye Wade yàlla na yàlla yokk fanam mu ne moom bàyyi leen ay woy bàyyi nañ fi nangam nangam parce que yéen a ngi fàttaliku moom moo waxoon ne bu ñu ñëwee ñun ku koy mu ne moom successeur am xamuloon sax kan la dina am problème 3 mois après pour fay salaire ñun bi ñu ñëwee fekk nañ fi ay difficultés et bu leen fàtte ni aussi mu teg ci daan ne woy Senghor bàyyiwuloon Abdou Diouf dara Abdou Diouf bàyyilu ma dara man mii bàyyilu ma Macky Sall dara waaye contraire mooy ñun bàyyi nañ dara mais li ñu bàyyi sax ñu ngi koy yàq parce que BRT ñu ngi koy waaj a tëj. aéroport soo demee aéroport a ngi tàng parce que kañ fa teg ci bopp ba xamul dara aujourd'hui investissement boo xamante ne nii président Macky Sall defoon na ko ci réew mi ñu ngi koy bëgg a yàq donc non seulement bàyyi nañ leen dara ñoom xamuñu munuñu jubuñu boole ci parce que ñu jubadi lañ chaque jour ma wax leen ko dañoo jubadi dëng ba mel ne garabu yow et je pense que nit nag bu fekkee da ngaa jubadi xamoo amoo xam-xam mais pour nga yor réew day jafe moo tax aujourd'hui les difficultés qu'ils ont ñu gis ko boo gisee premier ministre dem na Turquie parce que tout à l'heure maa ngi gis il y a 20 minutes Guy Marius Sagna nee na moom moo ko wax mën ngeen dem ci page am mu ne dañu am président légal ak président légitime mën ngeen ko gis léegi il y a 20 minutes mi ngi ci page am donc loolu ça se matérialise sur le terrain parce que moom président Diomaye dem na Chine ba mu fa jugee moom mu dem Chine président dem na Turquie mu dem Turquie avant boobu président demoon na Côte d'Ivoire mu dem Côte d'Ivoire xam naa nag lenn rek a ci des conseil des ministres mu woote ko mercredi mu woote alxames conseil des ministres waaye bu boobaa dina xam ne ci la fiy jóg parce que le Sénégal c'est une république le Sénégal dafa am fu mu ay cëslaay ce pays-là on n'acceptera pas que ñu koy clochardiser et aujourd'hui on est en train de clochardiser la République c'est inacceptable donc je pense que yoon
yemul ci benn te su ma naree nekk fii en 1 an de 2012 à 2013 bëgg a wax li président Macky Sall def yëpp je pense que duñu fi jóge mais dama bëggoon a joxe indication pour que débat boobu ñu bàyyi ko parce que dafa am ñoo xam ne dañu fi nekk naan non avant yéen PSE non loolu moom na jeex tey parce que président Macky Sall 1 an li mu def ñii defuñu ko en 18 mois parce que mënuñu koo def parce que amuñu sax xam-xam bi donc je pense que loolu c'est tellement clair li ci des nag mooy bu leen fàtte ne ñun réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk te bu ñu yaakaaree ne dañ leen di bàyyil Sénégal non ñu ngi ci erreur dañuy loolu mënul ne parce que problème bi mooy sénégalais yëpp fi mu toll nii en tout cas ñi ci ëpp non doylu ñu ndànk sax parce que nag am na ñoo xam ne am nañ kersa sax wax ko on comprend parce que sénégalais dafa bëri ay gor sénégalais dafa bëri ay liggéeykat sénégalais dafa bëri ñoo xam ne ñu am jom lañ waaye nag suñ la dénkee mënoo bawoo non lu yàqu yow te ñii wax dëgg yàlla mënuñu bawuñu li ci des nag mooy on reviendra il y a une session extraordinaire bu ñu annoncé on va aller à la session extraordinaire ci ay lois yu ñuy wax ak OFNAC ak yooyu parce que ñëpp xam nañ ne seen loi yooyu noonu OFNAC ak yéen dañoo bëgg a dàq benn nit rek parce que ci loolu rek lañ nekk et puis on ne gouverne pas par l'émotion on ne gouverne pas par l'émotion parce que Serigne Bassirou Gueye moom moo nekk OFNAC aujourd'hui xam nañ ne mënuñu ko dàq ñu ne dañuy def une loi session extraordinaire pour dàq benn nit waaye yi jaaxalu leen ça c'est très grave de toutes les manières le moment venu on sera à l'Assemblée li ñu leen war a wax dinañ ko wax par li ma leen wax rek parce que jubuñu te chaque jour dinaa leen jàkkaarloo ñu mel ne yéen jubu leen te nit moom boo jubadee il faut que ñu lay wax ne da ngaa jubadi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Donc vous aurez compris le but de l'exercice.